Kobo Dakar waaw ki nga xamante ne moom mooy CFA nag lamb ji passé moom moo ko final woon moog Mbine Marie mu daal di ñàkk si kaw Mbine Marie tey mu ñëwaat daje fekk Mbine Marie daan Mbine Marie daal di ñëwaat demi final ñu xool ndox CFA day confirmer demaat final wala diggante moog Aldemba lan lay indi sama gars yi acca ñu seetaan loolu waaw ñu neex da waaw diggante Aldemba ak CFA am na ngembu Aldemba tey na waaw inalay masimikan nahan mafrada sindi odalay masimikan nahan mafrada sindi waaw Aldemba defal attention de CFA daa mun a bëre de walaay CFA daa mun a bëre Aldemba CFA Aldemba daan na CFA lan laa leen waxoon CFA daan na ko vite fait bien fait CFA daan na Aldemba CFA nee naa ko defal attention CFA daa mun a bëre ndeysaan CFA daan na Aldemba sama gaay CFA mu ngi doon tas